ماذا يفعل من بعد ومكنون moo tax mu firi ko ci olof na ma def naa sama màggal muy sax màggal genn màggal am benn borom la am Sëñ Tuubaa moom màggal moo tax bi mu ñëw ko def naa sama màggal muy sax màggal du daa amul màggal Sëñ Saaliw amul màggal daa amul màggal déedéet kii moomoon màggal gi naka jekk moo ko moomaat moomee woon ko ci dëgg xam ci si moomaat ko ci leen du rek maa ko wax man de loolu dama la koy leeral rek wuyu ma xool defal nag gis nga Sëñ Saaliw dafa wax lu leer bis bi Sëñ Tuubaa woote màggal li tax Sëñ Saaliw wane ni mooy Sëñ Tuubaa nu moom màggal bis boobu ku dul Sëñ Tuubaa taxaw waaye loolu dara sa si leen wax naa la 1921 bi mu wootee màggal daf ma yu xar rey loo ko seen malay bu ko ñëpp mbokk nañ ko histoire def loo ko maanaam def loo ci ay xar loolu jëfi Sëñ Tuubaa bi mu ko jëfee ba nag bu dellu si mu doog a woo tere Cheikh Issa seen Balla Fall seen mujj yoo faxa seen affaire ñam woon ñëpp jullit Baye Malick Ndiaye mu ni leen bis bii saa yu dellu see kon saa yu dellu see loo ciy dégg bii raw na leen kon bii bokkuñ ci saa yu dellu see kon bii dem na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la li ko tàmbalee ci ginaar ba ci géej lu wax na ma ko ci defal sant la ma ci yàlla xamal la leen wax kon saa yu dellu see kon foofu raw na leen mu ndax bis boobu ku dul Sëñ Tuubaa day raw te Sëñ Saaliw rawu ko ndax wax na si léegi ne ko di Sëñ Tuubaa reyee xar mi mu yëg ko te la rey pour tomba muy xaram ma joxoon maam soxna Fatou déggoon ko mu leewatal ko ci bis bi Sëñ Tuubaa leewatale benn leewatal comme bis bi Sëñ Tuubaa leewatale rek garaaw na waaye li ci garaaw mooy leewatal lu mel ni Sëñ Tuubaa leewatal muy xar déedéet am xar jot na woon booba ndax Sëñ Tuubaa ci saa ji daa ñëpp ku bëy bëy ba doonam xar mu rey kon amoon xar jafe moo Sëñ Saaliw yëpp ci tuuti bëy daa amoon xar li muy firi mooy daa doon Sëñ Tuubaa xam nga lu tax loo ciy dégg ci wetti ku bëy mu doon a doon xar te kii moom biir cee wetti ko mu doon a xar mooy tayam ci day kàccal démb démb gi moom day wetti bëy mu doog a doon xar kii la day am xar ci saa te du ko wetti ko mooy bu liggéey yombal ba jafe woon moo tax lii xew mooy dañ ko xew Sëñ Saaliw mooy tay Sëñ Tuubaa loolu day firi sama tay dina day kàccal ba démb waaw démb nga ngay jàpp bëy ba wetti ko tay gi nga jàpp ko xar mi ñëw sa kenn loolu la léegi nag doon gi mu doon Sëñ Tuubaa li muy fii mooy borom màggal léegi nag li ma la waxoon léegi ni la màggal kenn jëf na ko dama arrêté ko léegi ma leeral la ko nag jàpp ne li ma jot a wax léegi nag ma leeral la li tax kenn jëf ci loolu ci boole Sëñ Tuubaa rek yi ko ñu ànd rek bay nal kii daal yëpp tamit moo tax rawante bi yàgg na ko bind de ku la ci raw moo raw te mënatoo koo daal it nag te rawante gi lu tax kat jëf yi mooy bari waay ci bës yëf yi la kenn ku ci nekk kenn bës yëf bi nga def ci màggal bi Sëñ Tuubaa xam ne bës yëf xam ne ëpp def naa ci bës yëf te defoo ko moom dana ko xam def naa ko ci te def ko ci dana ko xam bëgg naa ko mooy yéene naa ko ci te yéene ko dana ko xam loo ca def lu nekk nit ma mën naa nax bu ne man def sëriñ te sëriñ bi moo gën a jege bu ne sa bumi kon ci bës yëf yooyu nag lay wane rawante te ku ci nekk moo xam sa bës yëf moom nga ngi dégg Sëñ Saaliw da ne suñ màggaloon ba ci suba Tuubaa yëpp def angaari ndawal mooy des mbedd moo ni jóob rek fekk fa jotu ndawal ngir des da ne ko booba de taxul ñuy yegg ci dayob màggal xam nga màggal ba Tuubaa desee noonu ndawal xam nga am na ko ci moom loolu xam nga nag rawatina des bu toll ni ay jàll nag ak Tuubaa ni mu yaatoo teg xam nga yëpp ci loolu Sëñ Saaliw bu ne ko woon bu ñu yeggee ci loolu de sàllaw màggal lañ ko wut ko loolu dana ko suñ cee yeggee taxul ñu jot dayo ba ba doo cee yeggee mooy fa màggal nekk kenn du jëf lu tax nga def ko te kaay ma wax la benn affaire de loo jëful noo ngay weesoo loo agsi mënu jàpp ñun ñii agsi ci kër gi toog ñoo fekke ziar bi nekk Dakar te agsi yeegunu ndax agsi yeegunu parce que jot la gunu yëg xam nga li ma bëgg a wax kon ki agsi moo mën a dugg waaye ki agsi lu ko sa dugg nag daa yëg si fi ñuy dugg comme nag mu tolloon foofa taxul ñuy jot dayo ba mooy taxul ñu àgg ca màggal ga te foofu àggagul fa ba doo cee yëg
kenn yëngu ko ci màggal gi kon ku ca dugg na la caa boole am loxo la nga fa kenn yëngu la boole ci màggal gi rek am loo ci mën a def lu mu rëy bu Sëñ Tuubaa bàyyi woo sukkandiku woon ca loo nga def rek loo bokk ci bis ndax foo gis ba nekk mënu taas waaye boo defee ci sa bës yi ba mag loxoom bu gudd ba ci la lay yóotoo ci yërmande dem tàmbal rek waaye loolu kenn mënu cee boole ndax fam nekk la jëm yàlla loolu tur ci def na ko mit bu jub xéewal ba ma saa xam nga daa am sax lu ci nekk leneen damay waxuma nag njëriñ yi ci àddina de waaye njëriñ yi ci àjjana sax li ci màggal gi ko féete kaw barke Sëriñ Tuubaa dama njëriñ yi nekk àjjana nga xam ne moom la yàlla liggéey jullit ñi doole gi nekk ci màggal gi moom loolu lu war a fi wax lu yëngu lu la ko yëngal ëpp doole kon bu nekkee àjjana mu neexee ni mu neex xéewale neexee ni mu neex da nee naa leen wallahi doole neexut àjjana ni caaxaan bi mat ci xolam yàgg sax suukar xam neexut suukar dinaa la yomb rek ndax da ngaa jógee ci lu weex seex lu neex léegi nga xam ne li sax waaye mat ci suukar léegi mu neex nga mat ci beneen suukar mën a xam ne bu dàq problème la da ngaa bàyyi ko ci lu neex jëm ci lu neex looloo tax siise ko du yomb ci yow waaye Sëñ Tuubaa ma fekk àjjana neexit wu yàlla taggal boppam neexit wu amul son kenn du leen dégg yaram dafa metti amul tension est jeex àdduna du tukki doo fa xool loo moomul loo xool yaay borom wala kum fiihaa maa shtahat anfusukum te lu sa bakkan xeeñtu sunu borom nee na lool neexit woo la lay jox ba téere yaa ngi misaal ne boo fa doon lekku ñam cibb bu njëkk bi bokkut ak bu deuxième boo cibbee première ci bu guub bi mu yor deuxième bi day boole guub première ak guub boppam troisième ñoo boole guub yooyu njëkk yi ak guub boppam quatrième bu ñëwee yor trois yi lay yor ak guub boppam ndax yàlla bëggul ko fa def ca dara na lay bëgg neex bu ne di yees waaw dama ne neex bu neexee noonu doole dañoo yokk neexinu ba ña fa nekkoon di neex boobu sentir ne neexi bi yokk na may laaj yàlla moo la xew tey ba mu neexee nii ñu ngi leen teel a gis bi safar doole yooyu bari na kon njariñ yooyu yàlla dig jaam jàjj la kon njariñ li Sëñ Tuubaa dem ci màggal gi ëpp doole ndax lu yëngu lu ne lu ko yëngal ëpp doole waaye ña nekk ci lu neexee noonu ci njariñ nekk Sëñ Tuubaa li mu denc ci màggal gii mënu boole waxuma ne njariñ yi ci àdduna yi feeñ ci àdduna waaye yéen ñu ngi ci àllaaxira sax bu leen ko màggal fekkee bombardé waaw màggal bi jombe na de kenn mënu ko misaal ak dara amul Sëñ Tuubaa ëndi ci àddina mës ta am ndax def ci boppam mu boole na ci nag te liñ ciy sant kat mooy boole gi mu ne ci boole na ci sa màggal yi defal na ci tawfeex ji mu ci defal man di ci jéem a def suñu ñaar dërëm ak suñu ñett dërëm da nga nangul na ko ndax Sëriñ Saliou woo def sag màggal mu di màggalam kon yow ku tàbbi ci sag màggal laa tàbbi ci màggalu Sëriñ Tuubaa loolu nag gëneeb jombe la comme nu la xam mu suñu tawfeex ci ñun waaye li leen di xamal ne màggal gi di Sëriñ Tuubaa ne njëriñ ñi mu yor màggal gi rek ko yor ñun mën nañ koo xam ci réew mi lañ dëkk réew mii ñun ñii nga xam duñ taalibi Sëriñ rek tey jaxasoo waa réew mi koo waxtaanal ñaari nit rek da ngay bëgg a dem xam lu tax jàmbat yu bari waaye yëf yi léegi na waar yàqu na fi ne waaye dama ne fi mu doyee waar li ko fa jàmbate nun la Sëriñ Tuubaa dimbali ba ñu yegg ci màggal gi fi mu yegg doon jeexeet nañu ko wóor nañu ne xéewal yi ñu ci def xéewal yooyu Sëriñ Tuubaa ko moom màggal gi ko moom waaye loolu boo ko bëggoon a def beneen Sëriñ Tuubaa doo ko gis sax ba ko yem lii léegi kon nag ci ñun dañ lay yàq loo xam ne wóor na la ni loolee doo ko teg sa wërsëg gu borom bis bee nga def bés yëpp ci bëgg ko cee def mu dajale ceeg yow ndax moo ciy defal boppam lu ci bëgg a def loolu ñun ñëpp ko xamandoo ba noppi nag def ko muy njëriñ ci yow dina ci yokk laa sin sukkoora man yasiidu sakira xayran kasiran yadra'ul manakira yokkute ci nekk ci tawfeex ci lu boole ci màggale lu dul màggale moo tax ba Sëñ Tuubaa bi mu koy tuddee màggal booba ma ngay junj waa lislaam li xew boo gisee mu defoon miim gi mawlidun nabi defam jeex ci Kazu Rajab defam laam gi laylatul xadri daal ne mbootum laylatul xadar ak mbootum Kazu Rajab muy bisub rañaan gi nga xam ne ci lañ julliwaat léegi ca xew yëpp ci ay xéewal
ak mbootum gàmmu di yonent bi wàccee te jur dugg ci yooyu defaay yooyu mbool yëpp màggal yanu na leen boole ko lim doon loolu yomb naa dégg ndax mënoo yanu loo ëpp doole loolu mën ta nekk yaa ngi dégg booba loolu la ñuy misaal ci yanu gi mu yanu lépp muy ëpp lépp léegi bi ma ko tëjee mooy deuxième bayit bi ma la xoon ndax lii ma jot wax lépp mooy bayit bu njëkk bi jaxal ta tey yi boo ko xaj ji loo ci xaar seen ajjile wala yu fii fu dee sax waaye beneen bayit bi si ñu ne askuro shukra muhibbin lam yura xattu siwaa boo siwaahu lam yura bi may samp màggal gi ceet la Sëñ Tuubaa nee na man ñi nga xam ne njàccar laa te sama gis bëtt na li ma mën a xool nii rek man damay gis bay gis fa dara xewagul waaw gisul sëñ bi daa weesu li yàlla war a wax ama xool naa li yàlla sañ ci addina yemal fi maam Adama mu sañ si ko nga xam ne moo fi njëkk moom xool naa ko Adama moom la fa tàmbalee ak bu fi jaar loo fi musa def lu mu rëy réeg lu mu màgg màgg lu mën a làmbal ci njëriñ lu mën a doon ak yow mi ko def noo mën a toll ci yàlla rek ak koo mën a doon yooyu yëpp laa vérifié ba fii may jëfe màggal jëf ci toll ni jëf fii may bëgg a sant mosu cee xew loolu mooy bu njëkk bi lam yora day dàq li ci ginnaaw sin bi kon wax na li ci ginnaaw mu ñëw ci kanam daane fii ma ko sampee di ko fi def sama bët yi nga xam ne fépp lay gis xool naa ba gis keroog yàlla yi muri suuf si ku fi jaara ak ku mën a lu mu rëy réeg lu mën a làmbool ak lu fi ci kàttan lu mu baax baax taraanga du ca mën a làmbool lu mu rëy réeg lu mu rëy gis naa ko jëf ju tollaat ci màggal bi du ci amaat dama lay wax waxi Sëñ Tuubaa laa lay wax xool faaw mu firi ko sax askuruhu maa ngi nii di ko sant shukran muhibbin cantu borom cofeel man nii maa sopp yàlla yàlla sopp ma yàlla dane ma seereel la ñaar ma ne ko loo may seereel mu ne bu njëkk bi mooy Ahmadu yaa ma gën a bëgg ku dul yow yaa ma gën a bëgg ñëpp mu ne ko bind na loolu Sëñ Tuubaa nee na yàlla seereel loolu mooy sahida lii bi annanii ahab ilayya maa ko gën a sopp ñëpp nee na ma ne ko jërëjëf mu ne ma bul jéem a bul def na ma neen man ko beneen bi mooy nag mu ne ma bi ma gënee bëgg ñëpp man it maa la gën a bëgg ñëpp waaw am bëgg borom Tuubaa numéro 1 yàlla la سيد الله بأني أحب إليه من سواه ومن يحب ما ko gën a sopp ñëpp waaye moom it moo ma gën a sopp ñëpp détaillé na ko sax ci man moo xam ne seen borom dama ci tegal yow laa gën a sopp ci lan bi yow yi mursaliina yi mu'miniina yi lawliyaa yi muslimiina yi daan ne ko ñëpp sopp naa leen ndax sopp leen a tax ma def leen li ma leen def ndax li ma leen def maqaam joxe wu ko sama gis rek la waaye maa ngi lay yëgal ne man ñi leen sopp ma def leen nii yow Sëriñ Tuubaa ahabbu ilayya yow laa gën a sopp ci ñoom kon mu daan ne maa ngi ñii di sant te man ñii sant naay borom joxeel gi ci gën a sopp yàlla ñëpp yàlla gën maa sopp ñëpp waaye sama cant gi askuruhu shukra muhibbin lam yura xattu siwa lam yura mooy masee su koo gis la talee ci maam Adama mi sañ ba fii ma koy defee jëf ji ñu toll masee su kee jaar muy benn mu bàyyi ginnaaw ñëw kanam daal di wasiwaahu lan yura lan lu mu tax di desiwaat lan mooy lan fii ma ko jëfee ba keroog ñii lan lay suuf si at bi jóge yéen su ko fi gisal jëf ji di toog ñaari yoon nag tax daan ni genn jëf rek la te saa yu ñëwee ma gën caa wane sama doole moo tax màggal bu ñëw raw ba ba yeesu waaw ren kat yi daa bari moo tax dañ aj màggal gi dégg du am ak ñen Tabaski ak am tax it doone dañ koy aj sax contexte jamono waaye yéen yi kat tey na waar nañ aj màggal gi déedéet tey man bu ba jàlloon rek léegi loolu Sëñ Tuubaa léegi mu wax loolu moo tax amul bis bu ni tox te lu am ci at yi la jomboon na ñun ñëpp bokk waaye Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ci génne tànnee waaw cër yi gën a mag ci yàlla yàllaa nga koy noté ci màggal waaw ku la jaraw doo ko dam moo tax gisoo Sëriñ Saliou li mu jàngal màggal jar na lu ne moo tax billaahi wallahi taala lu ci waaye jaayeen sa diggante Sëriñ Tuubaa ca sensé moom da ngay daal di gis résultat yi ci jëriñ moo tax li ngeen di li mu ci def lépp xeeb nañu ko te ku ne ci ñun fas na yéenee xasal yaa ngi dégg de Sëriñ Saliou la ni bu màggal ñëwoon duuma lu ma ci def jaral na ma jaay sama kër def ko xam nga loolu Sëriñ Saliou wax kii Sëriñ Tuubaa moom màggal gi nag buy wanee ni màggal gi jaral na ma jaay sama kër lu mu ci jublu war la dayoo bi rek mooy yow mii murit wax yaakaar Sëriñ Tuubaa war na laa jaral lu ne
comme Sëñ Tuubaa la jar a jaay kër nag moom yow xam nga war na laa jar a jaay sa bopp loolu lu ñu ci jublu rek mooy wan la dayoo ak màggay loolu la ci jublu dina ko jàngal bokk na ci liñ ci mën a jàngee ndax jublu sëriñ bi suñu joo koy xam waaye bokk na ci liñ ci mën a jàngee xam ne kon yow murit bi jaayam dara war na laa jaral lu ne waaye tawfiix ji mooy boole bi nit ci boole nangu jëm nangu na bokk te nun seen baa ko ne kat bu nu ci bokkee yow yaa tax ñu bari ci nun bala ñi ci ëpp ban jébbalu ko ci seen gerte kat màggali gëram jéggu dong ñenn ñi ngeen naan màggali ñenn ñi di def leneen lu tudd sax màggali màggali nag mooy dem nekk ca yëf ya noos ci doore na sax ginnaaw te gis naa fii ci affiche yi ñu def ci wattaayu màggal gi ci réew mi ndax nit ñaa ngi koy waajal mu leen am na sax njumte bu ci ne boo xam ne comme internet la dama koy wax ngir ñu bëtt damaa ci def nii màggal gi dañoo def sant bernde jaamu yàlla ñu ci lu rëy ko ma ñett ci élément lañ ko def tamuy benn élément ñu séddale ko ñett benn mbir ñu séddale ko ñett mbir sant bernde jaamu yàlla waa jéggal yooyu wax te xamul ne cant gi dañ koo jàppe ak jaamu yàlla benn jëmmi ak cant sax moo di jaamu yàlla wax naa la ko léegi jëmmi cant boobu di jaamu yàlla bernde lañ koy jëfe kon xam nga benn mbir la waaye jëmmi cantu Sëriñ Tuubaa ji jéem a wax màggal gi rek tudde ko ni ko tuddee bul jéem a dugg sax ci naan ci jaamu ko déedéet waxal rek ne màggal ndax cantam ji raw na cantu jaam cantu jaam di sant ba comme la de benn te it màggal gi du ay point benn point dong la benn rek ginaar ba ci gileem la Sëriñ Tuubaa ko lu ci waaye man nga defal ko bernde gis nga ko ci def bu la neexee bu ci teg dara magal waaye boo leen di wut ci na jàngal téeméeri junni yi gàllankoor maa la ko wax man ci rajo laa lay wax jàngal xasaay yi Sëriñ Tuubaa bind yëpp boo ko xamee loo man ci salaatu xanaa la ñuy def ko màggaloo maa la ko wax man de màggal gi moom benn rek la Sëriñ Tuubaa mënees su ko gën a xam benn rek la woon te ba nga koy jëfit loolu la jëf xaram na la def moo Sëriñ Tuubaa daal gàllankoor dem ji Sëriñ Tuubaa alxuraan nañ ji Sëriñ Tuubaa ko noonu bis bi ñëw mu leen di lu am xaar defar ko daal di woote ne su dikkatee li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waaye man na ma ko defal amul benn mag mu fekki loolu boo xam ne dolli nga ca la ngeen waaye li tax ñu bëgg àggee màggal gi suñuy xel ak téere yi naan màggal gi moom c'est que jàng alxuraan dama ni alxuraan daa baax waxtu wu ne mënees na koo jàng xasaay baax waxtu wu nekk mënees na koo jàng loo war a jàng bés bu nekkee rawatina màggal waaye màggal gi benn rek la ku ko def leneen lu la neex defal mu gunge ko waaye boo ko deful loo defit màggaloo nun ñii la Serigne Saliou dimbali nay màggal danoo dimbali de waaye ànd gi ànd ak yow yaa la dimbali yaa la boole ci màggal gi loola ko gis nga bopp taalibe nun day am na ak cant sunu cant yi mooy yow la ñu sant li ñu sant mooy tawfeex bu toll nii nga dimbali lu ko boole nit seen béykat kat yow mi Serigne Sall ne def naa sama màggal muy màggal mënoon ngaa màggal dafa ci doon dara ndax Sëriñ Tuubaa ñoom màggal gi moom faaw màggal taw yi ñu njëkk a dimbalee mooy xamal bi ñu xamal ni kuy màggal yaa Sëriñ Tuubaa ànd da ngaa ñëw tàbbi ci Sëriñ Tuubaa képp kuy wax radiyallaahu anhu mënoo màggal moo ko tey Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu koo dégg mu di ko wax yee ko kooku mën ko màggal laaj ma lu tax Sëriñ Tuubaa ne ñëw leen ngeen sant leen xam nga loolu kaay jàppale ma ki la ko wax daa jàpp am de ku jàpp dana wax kaay jàppale jàppal andil ma kay waaye kaay jàppale ma kon kooku daa jàpp kaay sant le ma kon kooku war a sant soo nee nekkutul fi ñu ngi sant bu fi nekkutul comme nekkutul nan lay sant bu santul noo koy sant le laa xam ne day yàqu ma maa la ko wax man ko ah man naa xam màggal tawhiid daa bokk ci li koy def xam ni Serigne Touba du fi jóg su fi jógee wute na màggal gi moo soo wutee màggal gi nu ngi wute kii woote bala nga ne naam ñaxal yooyu contradiction yooyu du xam sax moo tax lu ëpp lu jafe ñun daa sant nan la ci li ñu dimbali ba nga xam ni du fi jóg li nga ñu dimbali ba nga xam ni cantam gii mënu tàbbal dañoo dimbali ci taw fii xam tàbbal la ci yërmandeem waaye jommoon na lottoon na ab jaam mën a bokk ci bisu Sëriñ Tuubaa yi waaye ci lu mu ci jublu bokk na ci yóbbuutu ni foofu
kenn du la fa seen màggal ga bokk ci li firi li tax Serigne Touba ni kooj si man gën ko dul man te njëriñ li màggal gi lamboo Serigne Touba nee na ñu def yëpp yow fal faral di waral misal ma xaar yi waaye taw fex yim la defal mooy ku gën a jege gën a yem kon ni nga nu dimbalee ban toll ci fii def ko muy suñu yitte te moom rek la yittewoo kat ba keroog muy yegg bu daanoo ñu tàmbalee waajal tamit na Serigne Saliou woo na ni man de bu màggalee ba ci suba laay tàmbalee waajal màggalu téere kon murit dundam gi yëpp daf koy def muy waxtaayu digalu Serigne Touba rawatina màggal murit day pare mooy lan pare ci jëfal Serigne li ba boobu yàq ko léegi kii ku pare la kenn parewul pare dëgg mooy pare ci liggéeyal Serigne Touba te da ngay noppi ci lépp lu sëñ bi bëgg pare naa ko def yitte sëñ bi ak yi sama yitte loolay pare moom murit bu àggul foofu rek est nga yàlla dimbali ban doon ko doon yi murit waa nu bëgg ko doon te ko sàkk ci sa ndimbal yàlla dimbali ban am taw fii lu rëy nii Serigne Touba féetale ko nii nga dimbali ban bokk ci nii ma ne ko Serigne Saliou woon tànn na aw yoon moom boo xam si taalibe yi nana fonk màggalu Serigne Touba nana fonk gàmmu gi nana fonk xasaay ci Serigne Touba Serigne Saliou nag bu dee digle lu rëy da ko ko bàyyi la tax mu tànn loolu joxañ ñu ko mën ta am féete kaw lépp ñu ba tàmbale ñii ngeen ci tàmbale ba yees fii nit si yees te lépp nga xam ne sa ndimbal la loolu kat naa ne woon naa ko dugal mu sant la ko tey ñoo ngi sàkkuwaat sa ndimbal ndax ñun ñii ñëpp kat ku ne yaa ngi jéem a góorgóorlu waaye kenn ku ne ci ñun bëgg naa daje li mu ko yéene ci magal duñ la ñaan leen ci yéene ndax suñu yéene daa matal dafa not yow yi borom magal gii da Serigne Saliou woon ne def naa sama magal muy sama magal li ngeen di yéene ñoo ngi ñaan nga dimbali nu ci ban daje ci sa tawfiq dimbali nu ci ba kàppal ci suñu xol yi nanu gën a yees nanu gën a neex nanu yees ci possible nanu gën a yittewoo nanu gën a xeeb lu nu jàlloo nanu gën a xeeb lu nu jàlloo dët mën ko ngir fas yéene kenn gën a ci nun li nga ko ci yéene na nga ko dimbali boo yeesaa ci daje ci sa tawfiq ba defe ko lu dëpp ñun day li Serigne Touba wax ci màggal gi jaral nanu kat lu nekk teg bët waaye bu ci xamatul yii te muy sa digal donc di nga doon suñu sëriñ tax amul yenn yitte bi lu def li nga bëgg rek ndax te day sa mbég rek te muy jéem te yow day dara du sa mbég lu dul bégloo Serigne Saliou te li Serigne Saliou bëgg rek koo ko def nga bég te lii Serigne Saliou bëgg yàlla nga fi yàgg ci réew saa su waxee rek génn lu yéen. na internet bi ay commentaire kii ni mu depuis Marrakech Maroc la ne Marrakech moom lay seetaan gars yi suivre ñooy seen appréciation yi laa dem ko kii la mais son bi leer na image bi sax noonu lii suivre lay wan ku dugg rek da lay bindal sa dex bi nekk États-Unis ku dugg rek da lay bindal
wër ماذا يفعل من باد ومكنون